vidéo bi maa ngi leen di ñaan ci boppam yéen ñi nga xamante ne abonné leen ci chaîne bi ngeen nekk bees abonné leen ci chaîne bi am na ñoo xamante ne ñu ngi seetaan bi ñu abonné maa leen fàttali ngeen abonné bi yomb na ci suuf rek ngay bës ba pare aussi nga like vidéo bi yokk ñu doole ba pare après nga daal di partage bi incha allah. tey dañuy ñëw par rapport ak li xew démb Cour suprême benn ci bànqaasu àttekaay yi gën a kawe ñeel wàllum yoon gannaaw ba leen avocat Ousmane Sonko yi saisiré ci bañ gi waa DGE muy direction générale des élections bañal président Pastef mu récupérer ay fiche de parrainage am c'est la première fois nag ñuy àddu ci recours wala requête yi layookat Ousmane Sonko yi dugal saa yu mbir amee ndax ku ne xam na suñu position ci yoonu Sénégal ak ni muy fonctionner waaye dafa fekk ni li ñuy xeex muy dëgg dafa jaadu ku ne nga bàyyi ko lim moom avocat yi li ñuy def mooy seen rôle buñ ko bàyyee rek mooy mérito duñu confiance su ki leen tànn ngir ñu taxawu ko moo xam ci bërëb àttekaay bi mën a doon mais dafa am lu extraordinaire lu xew démb doonte mbettul yu bari muy yoonu Sénégal maanaam Cour suprême taxaw ne càkkutéefu avocat Ousmane Sonko bii de lu jaadu la te yoonu maanaam liñ ko def du dëgg du loi du texte buñ ko mën a layalee waaye dañuy appliquer li buur bëgg maanaam yëfi maataay yi parti bii daan ci taxaw ci biir vidéo bi lu garaaw te xew démb Cour suprême li gën a yokkoo tax nag ñu def vidéo bi benn bi mooy ci suñu dernière intervention parce que ñun dañuy bëgg di lire di déglu di taataan xalaatu ñëpp à travers les commentaires te xel lu doy dañoo lire ñaar ba ñetti commentaire ñoo xam ni am nañu Ousmane Sonko ñeneen la ñuy jàppale ci politique ñu ne lan moo tax duñu wax ci yeneen candidat yi du Sonko rek moo fi nekk muy nag commentaire yu am solo ndax tey am nañ chance indi ci ay leeral yoo xam ni ku dëgg képp ñor di nga xam lu ci yanu maanaa ak lu ciy safaan effectivement du Ousmane Sonko kese moo fi nekk comme politicien ndax moment bi ñuy def vidéo bi dong lu jege mbaa lu mat 200 candidats déclaré nañ ni dañuy bokk ci présidentielle yu 2024 liste bii ngeen gis ni yëpp ay doomi aadama lañ yoo xam ne nee nañ dañoo bëgg doon président bu Sénégal ba récupérer nañ seeni fiche de parrainage ci direction générale des élections ñu leen koy nangul ndax ay sénégalais lañ comme ñëpp am droit wu dagaan baatu askan wi donte ñu ci bari wóor na leen ni ñoom duñu présenté wu soit tur la ñuy wut ñeneen saboté moo leen ci dugal am ñoo xam ne dajale ay parrainage pour après dem tay la ko maanaam langaamu ci benn coalition bu mag ngir ëllëg bu ñuy séddale ñu am ci wàll lii képp moo leen ci dugal waaye ñun li attiré suñu attention ba tey ci leeral lan moo tax toujours Ousmane Sonko ci suñuy vidéo mooy Sénégal dañ ne 17 millions d'habitants lañ parti politique yi mat nañ 339 ñetti téeméeri parti politique yu tegal fanweer ak juróom-ñeent politiciens yi ay junni lañ waaye ci benn doomi aadama képp la ñuy appliquer luñ dul appliquer ci beneen sénégalais parteem dong la ñuy teg luñ dul teg benn mbootaayu politique tey ñoo ngi ci samedi 7 octobre 2023 démb yem ak vendredi 6 octobre la ñu rayoon militante Pastef bii di Mariama Sagna gannaaw ab meetingu parteem ca Kër Massar te ba tey jii ñuy wax ak yéen du enquête du jéem a xool ñan ñoo santaane ñu jël bakkanam dossier bi dañ ko classé sans suite ñu bari dañ naan Pastef parti bu violent ak yu ni mel waaye li ñuy fàtte wala boog li ñuy taylu di ko fàttelu mooy xeex mooy arme bi mujj bu Ousmane Sonko ak Pastef jëfandikoo maanaam li am tey dëgg mooy dañ leen a sës ba mujjanteel bi amatuñu choix lu dul fippu jàkkaarloog ñi nga xam ni faale wuñu loi respecté wuñu constitution yamale wuñu sénégalais yi ci bu ñu demee fa mbaxana doone benn te dañuy faral di wax naan fu dëgg ak justice yenduwul jàmm ak salaam mënu faa fanaan diggante 2016 jàpp 2021 balaa fippu yeeg jàmmaarloo yi ñuy coow di am li fi Pastef ak Ousmane Sonko dund li ñu leen teg amul beneen sénégalais wala beneen mbootaayu politique buñ ko fi yan nañu delluwaat tuuti ci ginnaaw ndax fàttali bi da ci am solo. maa ngi fàttaliku depuis 2016 sama radiation bi ma Macky Sall di dàq fonction publique te tegu ko fenn ñu bañ ne du ma ànd ak samay avocat ma saisir Cour suprême mu bañ dàq ko
2018 ñu faat suñu jigéen boobu Mariama Sagna ba tey ba saaf justice tegu ci benn acte bu ñu mën a ne lii la 20 août 4 mai 2018 ma toog ba gis lu garaaw ci alalu réew mi 94 milliards yoo xam ne dañ ko doon foor ma jël sama responsabilité en tant que citoyen waaye jël sama responsabilité tam en tant que député daal di bind justice heureusement bindaale OFNAC génn na rapport am ba ne Ousmane Sonko li mu wax yëpp dëgg la te dama bëgg ngeen ubbi ay poursuites contre X Y Z ba tey jii ma wax ak yéen procureur bii yor làmmiñam di wax naan suba day wax ci cocktail ak xaw ma lan bañ na ne du laal loolu 94 milliards bu ñuy tudd ma jëlaat même dossier bi ne procureur bu ko traité le 20 août 2019 ma yóbbu ko ci doyen des juges mu ne ma li nga wax de du ma ne amul de waaye nag yow yaa ko war a dénoncer soo romboon léegi kër jàmbur gis ab sàcc bu tëb di sàcc yow amoo droit ne wub sàcce yi loolu la procureur wax kii juge doyen des juges ma déposé le 5 janvier 2023 plainte contre Gabisso maa ngi ko déposé procureur général près de la cour d'appel parce que ñoom foofu nga leen mën a déposé plainte ci complot bi mu bokk ba tey ba sant dara ma déposé ko groupe ñi doon comploté yépp Mamour Diallo ñi mu àndal ak yépp janvier 2023 ba tey ba sant kenn tudd ko Serigne Bassirou Gueye bi nga xam ne moo dem modifier rapport bi muy lu garaaw ci liggéey magistrat ma dem IGAJ ak Cour suprême déposé ko ba léegi dara bi ko procureur Ousmane Diagne commencé bu ko traité Macky Sall la ko faa jëlee yóbbu ko feneen ma déposé plainte contre maître El Hadj Diouf ci ay wax yu ñaaw ay saaga ak yeneen ak yeneen def ko ci bâtonnier def ko ci parquet général ba tey jii traité wuñu dossier boobu Ibrahima Abdou Karim Diop procureur ak Ibrahima Bakhoum bi nga xam ne yoon may na ma 1 mois ñoom sama 1 mois jeexul ñu enrôlé dossier bi ma déposé plainte contre auprès du parquet général procureur général près de la Cour suprême le 12 avril 2023 ba léegi waxuñu ci ñu rey suñuy ndaw fukk ak ñeent au mois de mars 2021 nguur gi ne woon day ubbi enquête ba tey ñi enquête ñu defuñu dara juin 2022 ñu reyal ñu ñaari nit mars 2023 ñu reyal ñu kenn ba léegi justice nee na yoonam newu ci kon lii lépp nag bu dajee nga boole ko li ma njëkk a wax man dama jàpp ni li ma waroon def pour wane ni respecté naa suñu justice def naa ko waaye saa su ne li ma justice fayee mooy respecté wu ma fi rek Macky Sall ngi leen naan fexe leen ba faagaal la ma ko nañ ko def moo tax ma ne nag jot na ku nekk jël responsabilité bi. donc Ousmane Sonko ku waxal yàlla boo dul naa fekk di nga xam ni lépp ci yoon ak droit la ko mës a bëgg di jaarale waaye dañoo dem ba wan ko ni fii du dëkku yoon dëkku lu neex Macky Sall moo fi am la ñu nekk bañ na ko ba constitution bi code de procédure pénale ak texte yi tënk yoonu Sénégal dafa dem